Assalamualaikum warahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen jaar ñu dellu siwaat ak yéen ci ñu bëgg a xam seen tabian yi wala seen étoile wala sarax. waaye laata loolu ñu njëkk a ñëw ci loo xam ne amal na nit ñi njariñ. mu mel ni amoon nañ leen liñ ci indi woon waaye du tee xëy na ñenn ñu ngi ci doon laajaat ak jamono fi mu toll. xëy na dina baax ngay xam yu bari yoo xam ne dina la mën a dimbali ci wàllu kaaraange maanaam protection ak ci wàllu toj liggéey ak ci yeneen ñu demee noonu. loolu moom baax na lool. mu mel ne démb la yaakaar naa xawma am na ku message di wax ne moom daal lan lañ mën a expliquer ci ñi nga xam ne gëmuñu mystique. donc àdduna moom ku nekk ak sa gëm-gëm parce que yàlla sax ñëpp gëmuñu ko waaye nag ki nga xam ne gëmul mystique moom dama koy conseiller souvent mu garder ko pour boppam bañ ko waxtaane fenn wala boog ma wax ko ne na moytu tooñ moromam moo xam ne am na xam-xam te amul yërmande. bu boobaa rek dana gëm mystique parce que man gis naa ñu bari ñoo xam ne mystique moo yàq seen avenir ci ñàkkoon ko gëm di tooñ nit bu leen neex. ñooña tamit doon ay xale comme ñoom wala jamonoy ndaw jàpp leen ñu fayanteeg ñoom ba fa mujj daanaka boo leen gisee da nga leen di yërëm. yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne parce que mystique balaa nga ciy jël position li gën nga jege ku ko xam mu expliquer la ci lu bari wala mu def nga gis réalité limbal wa ilaa sax ci mystique boobu nga jege mag moo xam ne yàgg na ci jamono te wër na dox na bu baax a baax dina la expliquer lu bari. maa ngi fàttaliku bi ma demee ci genn góor ñuy waxtaan ci xam-xam li ñu tuddee maam xam-xam yi ñuy def yi mooy xam-xam bu ñuul. mu am benn sirru buñ doon waxtaane maanaam secret waaye dafa egg ci wax ma ne ci jamono yooyu la ma jàngal yaakaar naa ci léegi mu def ay at ci nit boo xam ne dafa am kum bëggoon a takk bañ jàpp datu mariage ba desul dara lu dul takk. mu ne ma dat bi du am maanaam mariage bi date biñ ko jàpp du am et pourtant ñooñu def nañ li ñu waroon a def ba wax yëpp waaye date boobu ba mu ñëwee noonu la demee. te loolu mystique la ko def ay mbir yu terre à terre yoo xam ne daanaka mën na am sax ngay dox ci mbedd mi di ko romb. waaye mystique moom dafa bon te jéggi dayoo ci melokaan. kon moytu leen rek di tooñ ku ko xam parce que xëy na ñun ñi nga xam ne mën na am xëy na suñu at yi bariwul yenn bari te ñu xam ci lu jéggi dayoo yooyu booy wax naan nangam ji amut ñi bokk ak yow génération mën nañ fayantoog yow ci lool pour wan la rek ne mystique am na. kon yooyu moom jarte weddi juste rek loolu dama ko lay taale noonu rek. léegi nag li ma bëggoon a ñëw balaa may ñëw ci wàllu tabian yi mooy loo xam ne baax na ci liggéey baax na ci tësab noon maanaam ba nga xamante ne sa noon lu mu jéem ci yow daanaka du mën ci yow dara. loolu nag boo dellee ci alxuraan di nga fa fekk ñetti aaya yoo xam ne nee nañu mën na ko. benn bi mooy summun bukkumun umyun fahum laa yarji'un. loolu mooy benn bu njëkk bi. ñaareelu aaya ba summun bukkumun umyun fahum laa yaqiluun. ñetteelu aaya ba nekk summun bukkumun umyun fahum laa yubsiruun. ñetti aaya yi soo leen boole bu ci nekk nga bind ko juróom-ñaari yoon. bu ci nekk nga bind ko juróom-ñaari yoon. soo leen bindee juróom-ñaari yoon ba noppi alhamdulilah nga wut ñetti juróom-ñaar maanaam ay puso ñetti juróom-ñaar nga dugal ko ci saafara si. bu ko defee nga wut xalu safara maanaam juróom-ñaari xal yoo xam ne yu xonq cur def ko ci saafara si
di ko sangoo ci juróom-ñaari fan waaye nag saay soo sangoo ba génn aaya bu nekk ci ñoom danga koy wér de 77 fois bu njëkk bi mooy summun bukkumun umyun fahum laa yarji'uun 77 summun bukkumun umyun fahum laa yaqiluun 77 summun bukkumun umyun fahum laa yubsiruun 77 muy dox ci wàllu kaaraange ak tësëb noonu loolu daal moom baax na lool sax yàlla xam na ko tey mot naa góorgóorlu daal ndax am na solo ci wàllu kaaraange lool sax ak fi jamono ji toll nga xam ne nit ñi daanaka am jaral na leen lu nekk kon loolu lu mat a moytu la lu mat a bàyyi xel la te wut kaaraange moom ndaw su fekkente ne daa bëgg daal yàgg ci jamono amam ñoŋ faw rek mu jëfandikoo xam-xam parce que loolu mooy réalité adduna bi rawatina Afrique rawatina suñu réew mii di Sénégal ci bu fekkee am nga benn information ci wàllu mystique kon dañuy ñëw ci tabia yi tey xam naa dañuy jël rek du sori Assane Diouf ak Rougui ak Samba ak ñeneen ñi ci topp rek wala ñu yem si ñooñu bu ko defee buñ jëlee ci Rougui Ndiaye comme ni ñu ko waxee dafa nekk maayu maanaam ndox la étoile bi nag nekk mustari moom Rougui bu ko defee nag moom li mu war di saraxe mooy soow wala suukar wala pom wala lu mel ni ananas wala lu mel ni guro yi yëpp daal baax na mu di ko saraxe incha allah moom Rougui Ndiaye bu ko defee nag moom de baax na ci moom su fekkente ne mën na ko mu daal di bind bàyyi ba bisub talaata bu bisub talaata ñëwee mu daal di bind alhamdulillah a'udhu billahi min as-sihri alladhi ya'malu bihi bi yawmi as-sulasha'i wa laylatihi wa annahu wa awqatihi wa sa'atihi batalat insha allahu bi iznillahi la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim loolu daal lay bind 77 fois incha allah di ko sangoo ci limu juróom-ñeenti fan loolu moom baax na ci moom bu ko defee nag fa tabarakallah étoile am boobu comme wax nañ sarax yi ñu ne ko daal dimanche bëccëg gi day génn incha allah bu soobee yàlla midi benn yoon boobu lay génn altine nag moom day génn 9h bu demee muy dellu si incha allahu taala alhamdulillah bu demee day dellu si 4h bu ko defee talaata day génn incha allah ndem soob na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn àllarba nag moom day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 10h bu demee day dellu si incha allah 17h alxames 7h lay génn bu demee day dellu si incha allah 14h vendredi day génn 11h bu demee day dellu si 18h bu soobee yàlla bu ko defee nag samedi moom mu ngi génn 8h bu demee day dellu si 3h incha allah bu ko defee kon daal Rougui moo ngi noonu mu topp ci rek Assane Diouf bu ko defee moom Assane mi nag Lamine xam naa yaa ngi ko doon soññee lañu wax waaye fu xawoon xat même tay sax yàlla xam na ni moo tax vidéo bi xaw a guddee lool fi mu ne nii moom daa mel ni daa xat lool bu ko defee moom Assane Diouf moomu kat tabian bi mu am dafa nekk naariyu étoile bi nag nekk Mariix moom mi nag mën naa doon ku xaw a tàng léeg-léeg waaye daal ala kulli xaalin du gaaw a yëngu ci mer daal waaye bu ko defee rek day xaw a metti lool léeg-léeg te it affaire yi xaw naa metti ci moom bu ko defee nag ni muy def mooy moom Assane Diouf mi mu góorgóorlu ci saraxe sondel te léeg-léeg mu koy taal moo xam ci néegam la wala ci daaram wala fu mu mën a nekk muy taal sondel léeg-léeg it muy ko saraxe sondel baax na waaye it su ko mënee mu di saraxe tamit mburu su ko mënee mu di saraxe tamit mbiskit su ko mënee mu di saraxe tamit beñe wala muy defar café léeg-léeg gu tàng di ko saraxe loolu tamit baax na incha allah fa tabarakallah bu ko defee bu delloo ci alxuraan daal dina fa fekk wadduha wa layli idha saja ma wada'aka rabbuka wa ma xalla ba saar wa jeex mu daal di koy bind 100 fois mooy téeméeri yoon xëy na bu ko defee nag bu ko bindee téeméeri yoon yooyu ni muy def kan mooy boole ko ak lem
ak soow meewu nag lem ak meewu nag di ci sangu juróom-ñeenti fan loolu daal baax na. day jël meewu nag mi rek sotti ko ci ak lem bi. bu ko defee nag étoile am boobu ñu wax ne mooy marix dimanche 1h benn yoon boobu lay génn. altine 10h lay génn bu demee day dellu si 17h. àllarba nag moom 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si incha allah ndem soob na yàlla 14h. talaata 7h lay génn bu demee day dellu si 14h. àllarba nag moom mu ngi génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h. bu ko defee nag alxames 4 moom 8h lay génn bu demee day dellu si incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 3h. aljuma 4 moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala ajuma day génn alhamdulillah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala ajuma midi benn yoon boobu lay génn. samedi mu ngi génn incha allah 9h bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. kon xam naa ñu teg ci rek sàmba mi balaa ñuy daaneel. sàmba mi nekk hawaayu boo ko defee hawaayu la moom nag tabixa bi ngelaw la étoile bi nag nekk zuxratu. boo defee moom ci ñeenteelu position la taxaw ci ñëw bokkal tabixa waaye nag moom bokk na ci ñi ràññeeku lool. bu ko defee nag moom li mu war a saraxe daal moom sàmba mi moo di juróom-ñaari kaamilu alxuraan baax na. sijaada baax na. tàndarma it baax na su ko mënee moom sàmba. bu ko defee it alhamdulillah su mënee dellu ci alxuraan moom xam naa ne li gën ci moom mooy lu koy dimbali ci luy dindi cat. loolu moom xam naa ne mooy gën ci moom. bu ko defee na ko bàyyi xel bu baax lu mel ni alhamdulillah muy bind fatiha bam jeex aaya bu mu jot mu dugal ci falaxi naasi ak wa in yakaadu alladina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lama samiu dikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa ila dikrun lil alamin. mel na ni moo nekk aaya bu mujj ci suratu xalami maanaam nuun wala xalami wa ma yasturuun foofa la nekk. bu ko defee nag mu bind ko ba am juróom-ñaari fatiha di ko sangoo daal di ci nag boole su fekkee mën na ko juróom-ñaar lañset yu bees incha allah bu noppee nag mu daal di jël lañset rek daal di koy sànni ci ndox incha allah mu bari comme lu mel ni géej. bu ko defee nag li nga xam ne daal moom la étoile am di war a taxaw dimanche 8h la. bu ko defee bu demee day dellu si 3h. altina nag moom incha allah ndem soom na yàlla midi benn yoon boobu lay génn. talaata 9h bu demee day dellu si 16h. àllarba bu demee day dellu si incha allah 1h benn yoon boobu lay génn. alxames nag moom mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 10h bu demee day dellu si 17h. àllarba nag moom wala aljuma nag moom laa bëgg a wax de mën naa doon bis bu neex ci moom parce que dafay aljuma 7h lay génn bu demee day dellu si 14h. samedi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla 11h bu demee day dellu si 18h. bu ko defee ñu yem foofu xam naa kàddu gi xëy na du ñàkk mu suufe wala mu xaw soppeeku waaye mën naa am coono beek waral rek ñu jéggalu ko bu baax a baax di ñaan yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan ba suba ak jàmm incha allah. bu ko defee ñu waroon a jàng alxuraan it comme araf yi jeexoon na xëy na du ñàkk ñu ñëw rek ci ijji boole bi incha allah bu soobee yàlla mën a boole nag léegi lettre par lettre incha allah.